asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal man la Thioune Brick borom appel di wax gars yi kontaan naa ci abonné yi kontaan naa ci tey nag maa ngi Sam marché bu bees fa laay defee appel kese ba heure 21h23 21h23 moo jot benn waay la boo xamante ni jawar ji nee na dafa fiir ba dof nee na ay natt ak yooyu sax ay ngénte yooyu da koy aaye léegi nag moom moo ma woo këram léegi dama ko def appel kese ñëwoo jëkkër ji yow léegi doo ko woowee ne ko dafa am ku fi ñëw daa bëgg fu mu fanaan sama yaay woo ma ne daa bëgg pantre bi fi nekk nga jox ko gars am na benn pantre bu fi nekk wax kenn tëdd nag sama yaay ne daa bëgg nga jox ko bas gars yi seeta waa ji bas bas allo Aliou waaw. waaw bisimilah. waa Bas. waaw. dafa am benn waay bi fi ñëwoon ne dafa bëgg fu mu fanaan. waaw. léegi sama yaay moo ne ma xaar ma woo la jox la ko. ah. waaw. ah mbaa loolu wóor na. xaar ma jox la waa ji. waaw jox ma ko. waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi ziar na nga def. waaw ñu ngi fi. waaw man de sëñ bi damaa ñëwoon Sam. nekk am maçon daal wër ba sonn. ndeysaan. am ma fu ma fanaan nag ma ñëw ñu ne ma fii daal am na ab pantre dëkkandoo yi wax ma ko ma ñëwoon bëgg fu ma fanaan rek nga ngir yàlla ba suba. ah waaw loolu kay Fall. jarul sax demal te ñëw ndax. kër gi def ko ni sa kër. ndeysaan. kër gi këru Baay Fall la. këru taalibe la ndeysaan jërëjëf. waaw wax naa soxna si nañ la defaral pantre. nga fanaan fa ba bët. ay waay jërëjëf. boo yeewoo nga sangu ba set. ndekki ba suur fooy dem nga doog faa dem. jërëjëf yàlla la yàlla fay. waaw yàlla la yàlla fay. waaye amiin man de li ma si jaaxal mooy. pantre bi dama fi ñemewut. ah. ma ne pantre bi dama fi ñemewut. ah loolu nag dëgg la waaye tamit. boo ñemewut si pantre bi léegi yow lan nga bëgg. man daal dama sañoon comme que sa jabar yow dong yaay tëdd soxna si. waaw. nee na moom rek mooy tëdd damaa bëggoon tu tëddee ci kaw ma tëdd ci suuf rek du subaa ma yeewu dem. sa waay yow yaay xaj. sa yaay doome xaraam yaay mbaam yaay kuti. allo sëñ bi. yow kay bëggoo foo tëdd koo tëddee ngay wër. sëñ bi bul wax loolu. yow rey la sax dagan. léegi jërëjëf soxna si nee na mën naa fee fanaan ba suba. day duul waxuma ko day fen. nee na mën naa fee fanaan ba suba du suba. ak waxuma loolu. léegi lala ma ci suuf rek man kii du ma tëdd ci kaw. yow sa waay yow génnal kër gi sa xaj. nga naan ma ay soxna si jërëjëf dangay fanaan ak dangay léegi soxna si yow mën ngaa dem defaral ma suuf gi man du ma ñëwee tëdd ci suuf nga tëdd ci kaw dégg nga. waay yow na nga taal cuuraay dégg nga ban façon cuuraay nga fi am. samay tët sa waay yow kii mooy doome xaram mu naan affaire ak cuuraay. léegi mën ngaa dem jërëjëf sëñ bi. nii ngeen di def di wër di tëddee jabaru jaambur yi sa waay man waxuma li ngay wax génnal kër gi sa xaj. léegi suba dinaa teel a ñibbi incha allah jërëjëf yal na la yàlla fay. dégg ko muy lewatal mel ni mbaamu àll yooyu. xaj bu bon bi. nee na nga fay sa téléphone bi dégg nga. waxuma ko doome xaraam bi wala ci kéema dugg yow génnal sama kër.